jaajeufal lañu len bu baax ci and bi ak top bi nga xamantene rek yeen lañu koy top sa su na ci site internet bi di Mondial Buzz TV li gëna fess ci bop xabar yi nak dañu koy do rek la inde quotidien yene kay walf quotidien lamu dal di xamne rek nek tay ji élection législative fi nak dinañu ko anticiper ak parrainage mu nek app laaj bo xamantene rek dal dinañu koy samp ba tay nak walf lamu dal di ki rek modi ki di Ousmane Sonko nak don amal app visite app tukki pa nemeku fofu ci diwan Mali mu melni rek digënté Sénégal ak Mali nak mi ngi ci yoonu jëm ci ratax le quotidien buñ juggé ko fofu nak dañuy addu rek wax ci le soleil mi nga xamantene rek jamono ji dal camionneur sénégalais nga xamantene rek ñu ngi leen bloqué fofu ci diwan bu Gambie nak ci jafé jafé rek lañu dal di nek batay rek ci walum xibaar yor yor mom lamu dal di titré niki tay ji moy faux combat bi nga xamantene rek patron de presse nak ñu ngi koy def lu ci melni tribune témoin les échos ba ci bes pi le jour libération direct news l'ops ak nga xamantene rek jamono ji nak ñom ñoy xex rek pour cause presse bi mu nek nak bes bo xamantene rek dal dinañ koy jaglé journée sans presse mu nek nak mbir mo xamantene rek jot nañu ko nemeku batay ci walum sport buñu joggé ko fofu nak dañuy wax rek ci Lamine Camara mi nga xamantene jamono ji dal mel na ñi di catalan yi dañ ko dal di punir lool ndax nak mayuñu ko len rek ci match bi nga xamantene rek don na door batay rek Arabie Saoudite dem na ji nak tension bu mu ngi cey monte digënté Al Nassr ak ki nga xamantene rek mom moy Sadio Mané buñu muytulé rek mëna am nak ap séparation bo xamantene rek dañu ci am batay rek ci walum xibaar le quotidien yene kay mom nak lamu dal di xey tiré rek modi journée sans presse mu melni rek journal yu bari nak nek tay ji rek dañu dal di boycotter nak lédi presse bi le quotidien yene kay sans presse le gis mu def mu ñu gis mom lañu titré ba nopp rek nenañ dal duñu am ben yëng yëngal bo xamantene rek fas nañ yene def ko ginnaw buñu gisene rek gouvernement bi jox len danaka geut biñu yeyo won batay rek journée sans presse bobu nak enquête mom ci jëmi bopam rek mbir mënu mel nak la dal di def ndax nak journaliste yoy nak fasiyene nañ tok baña def xanc ak morom ka mu nek nak mbir mo xamantene rek enquête yene kay dal dina koy amal kanen ki nga xamantene rek banen journal bi nga xamantene nemeku nañ ci mom journée sans presse di le dakaroise du ñak rek dinañ ci ñëwaat ci yeneeni jotay.